salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221. Harry Kane joueur Bayern Munich bi nga xam ne ni ki biig dafa wane ci boppam moom nag dal dinay weddi lépp loo xam ne rek jëm na ci ak delloom fële ci Angleterre gannaaw bi ñu gisee ne am na yenn club yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ñu jàppoon ne moom Harry Kane xëy na xelam mu ngi ci dellu Angleterre ndax li des ci contrat am ak Bayern bariwul. Barcelone du ko topp ak ñi di war Real Madrid waaye ñu lim ci bu mel ni Manchester United, Tottenham ba ci Chelsea football club. loola nag moom ni ki démb gannaaw bi nga xamee ne dafa waneeti boppam ci match bu Bayern doon am genteem ak Werder Bremen dal dinay dàq lépp loo xam ne rek dégg nga maam mu ngi koy lëkkale ak delloom fële ca Angleterre. démb la dugal li nga xam ne mooy téeméeri bal ak Bayern Munich. Harry Kane xam ngeen ba mu signé fële ci Bayern yàggul waaye mu dal di fay dugal li nga xam ne mooy téeméeri bal ci diir bu gàtt boo xam ne amul benn joueur boo xam ne rek def na ko ci li nga xam ne mooy 21e siècle bii ñu nekk. kon loolu dafay wane ne Harry Kane attaquant bu am xarañte téeméeri bal yi mu ngi ko dugal ci téeméeri match ak ñeent maanaam téeméeri jogante ak ñeent ci la joué li nga xam ne mooy jogante yooyu dal di ci dugal téeméeri bal. léegi nag 100 but yooyu nga xam daal na koy dugal dafay dal di dégg nga maam dépassé ku ci mel ni Cristiano Ronaldo ak Erling Haaland bi nga xam ne ñoom ñaar ku ci nekk ci ñoom ba muy dugal téeméeri bal ak sa club am nga li nga xam ne mooy 105 match. Cristiano Ronaldo ak kii di Erling Haaland ñoo tolloo ay match yu ñu football bi nga xamee ne ñu ngi dugal li nga xam ne mooy téeméeri bal pour seen club. Haaland pour Man City, Ronaldo pour Real Madrid. waaye ki nga xam ne mooy Harry Kane dafa def lu ko gën a jege maanaam lu ko gën a gàtt muy téeméeri match ak ñeent ci la ko dal di dugal. kon fi mu ne ni mu mel ni moom moo tee record bi ci loxoom ci diir bu gàtt bu dugal li nga xam ne mooy téeméeri bal ci 104 match. bi match bi jeexee démb nag comme dafa amaloon ab doublé maanaam dugal ñaari bal contre Werder Bremen ci 4-0 yi nga xam ne dóor nañu ko ci wàllum Bundesliga. moom attaquant 32 ans bi dal di xamle ne kat moom fi mu ne nii xelam nekkul mukk ci dellu fële nga xamante ni voilà mooy ca Angleterre ndax kat jamono bi mu ngi kontaan bu baax a baax ci des foofu la de Bayern Munich bi nga xamee ne démb nag comme danañu football ci wàllum Bundesliga ba daal di ci am ndam lu am solo. moom nag match bi jeexee bi ñu ko laajee lu jëm ci loolu mu ne moom fi mu ne nii xelam nekkul dara ci li nga xam ne mooy ak delloom ci Angleterre xalaatul sax lu ci jëm. moom nag mu ngi ci fanweeri at ak ñaar ci jamono bii ba léegi des na ay at yu mu war a mën a wone boppam waaye biig daal dafa dugal li nga xam ne mooy ab doublé boobu nag may ko mu dal di duggaat ci beneen record. voilà record boobu nga xam ne daal dina koy am mooy benn joueur boo xam ne jamono bi daal dina marqué li nga xam ne mooy 18 ci ay penalty taratewu ci benn maanaam moom xam ngeen bu ngeen bàyyi xel penalty yi Bayern di am Harry Kane mooy ki koy dóor. léegi nag fukki penalty ak juróom-ñett yoo xam ne tegle na ko di ko dóor muy dugg te ratewul ci benn. lu ne mel fi mu ne nii moom la téye beneen record boo xam ne mu ngi ci loxoom te loolu nag nee nañu moo daaneel record ki nga xam ne mooy Robert Lewandowski bi nga xam ne moom goloon na lu toll ci 17 voilà. fukki penalty ak juróom-ñaar la tegle woon dal di koy dugal moom kooku di Lewandowski ci atum 2013 jàpp 2018. léegi nag ci kaw loolu Harry Kane dal dinay daaneel record boobu moom mooy joueur bi nga xam ne kon dugal na toll ci 18 penalty sans mu raté ci benn performance bu am solo bu mu jot a wane. léegi nag lii yëpp boo ko xaymaa dafay wane ne Harry Kane attaquant bu am xarañte la te ku ko amit di nga dal di jël. léegi nag ci kaw loolu ñuy ko doon laaj lu jëm ci ak delloom ci Angleterre gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne li des ci contrat am bareetul ndax atum 2027 ci la contrat ba yem digganteem ak Bayern Munich. kon bu fekkee saison bi jeex na xam ngeen ne Bayern bu ko jaayul bu Harry Kane prolongé wul mën nañu jàpp ne kon beneen saison ba cay topp agent libre lay doon. léegi nag kon mu mel ni club yu bari dal di wane seen bopp ci dal di koy signé waat moom nag Harry Kane nee na lu mu xelam nekkul mukk ci delluwaat Angleterre ci jamono bile. du benn yoon rek boo xam ne xelam dina dal ci lu nu mel ndax moom mu ngi am kontaante bu baax a baax ci nekk gi mu nekk foofu la ca Bayern Munich te nag lu mu gàtt des na li nga xam ne mooy ñaari at ci contrat am te mu ngi enjoy li nga xam ne muy ak nekkam foofu la te mu jàpp ne xëy na ànd bi dina gën a yàgg. mën na nag prolonger contrat am xam ngeen ak Bayern bu fekkee déggoo am na waaye bu fekkee loolu yëpp amul moom dañu jàpp ne Harry Kane 2027 agent libre lay doon te attaquant boo xam ne day dugal ay but yu bari comme ni mu koy defee nii mënul lamb benn yoon. xëy na lii moo tax équipe yu bari di wane seen bopp jamono bi ngir signé ko. kon waa Angleterre bu ñu yeboo it di nga maam dellu ci la ñu nekkoon Chelsea football club, Manchester United ak Tottenham mooy ñetti équipe yoo xam ne jamono bi fees nañu ci tàllal loxo kooku di Harry Kane waaye nee na moom xalaatul mukk fi mu ne nii ak delloom foofu la nga xam ne mooy ca Angleterre. loolu ay kàddu la yu mu yëkkati démb gannaaw match bi nga xam ne joué na ko contre Werder Bremen ba dal di cay amal ab doublé. fàttali leen Nicolas Jackson joué na ci match boobu dugg na moo remplacé woon sax Harry Kane waaye nag ba léegi ni dugalagul ab bit. xam naa ñu bëri fi ni loolu la ñuy xaar ci moom ñu fàttali leen nag deful pré-saison mënul dem ba yar na muñu rek commencé dox comme ça te joueur yi mu fa fekk xëy na waajal nañ seen bopp doon joué ay match ba file moom deful pré-saison ak Chelsea joué wul sax match li nga xam ne mooy amical joué wul dara benn match amical joué wu ko waxuma la ak match officiel. kon nag il faut mu am temps pour di nga xamante ni mooy jël rythme waaye itam déggoo ak li nga xam ne mooy ay coéquipier am loolu nag yëpp fi mu ne nii jamono bi xëy na bu dee am na temps de jeu bu doy dina ko dal di dimbale. voilà kon moo ngi noonu Bayern moo mujjee woon am ndam 4 bal ci dara.
ñu fàttali leen bii Sadio Mané international sénégalais dafa dugal li nga xam ne mooy ab bit bu rëy sax ci ñii di waa Al Nassr la woon ci match bu ñu doon joué seen diggante ak Al Ittihad bu Karim Benzema waaye nag ñoom ñoo ci amoon ndam maanaam ñii di waa Al Nassr bu Sadio Mané ñoo dóor ci match boobule match boobu nag amul ku ko ci gën a ràññee ko moom ndax suñu bàyyi xel dafa dugal ba noppi def li nga xam ne mooy passe décisif voilà ñaari bit yi nga xam ne xew na ca match ba Sadio Mané moo dugal benn bi bit bu rëy sax volé waaye mu dal di cay teg li nga xam ne mooy passe décisif boobu benn centre bu mu tegal Cristiano Ronaldo mu dal di koy yennee ko ci kang yi kon Sadio Mané moo dugal moo passe mooy homme du match loolu mooy li nga xam ne xew na biig bi match bi jeexee moom la ñu tànn juumuñu benn yoon voilà moom moo nekk homme du match ndax la mu fa def kenn defu ko Sadio Mané ñi daan dafa màggat nañu génn ca loola Sadio Mané xaajal sax defu ko bay màggat voilà kon nañu gis li nga xamante ni mooy xarañte bi mu ñu mën a indil voilà ñu dal di ci sukkandiku léegi muy dem ba mënatul mais jamono bi moom gisuma ko man ci suñu équipe donte ne voilà xëy na ki nga xam ne dafa sonn wala doxul dañ ko war di génnee da ko di ko remplacer loolu yëpp mën na nekk mais ay Sadio Mané na tekki ay dàll may gone yi loolu moom ñu koy wax dama jàpp na ci ay caaxaan lañ ndax performance yi Sadio Mané di def bii yi muy dugal voilà ak li nga xam ne mooy passe yeeg yooyu yëpp ñu ne yitte woon nañu ko voilà te démb rek wane na ko kon jàpp naa ni xëy na performance yi bu ko continuer fileeki weer yu néew ñu yegg ca kan ba war nañu mën a indil dara kon moo ngi noonu ci match boo xam ne am nga João Félix am Cristiano Ronaldo am Kingsley Coman ak ñeneen ak ñeneen moom Sadio Mané daal di def performance bu nu mel ci match boo xam ne du équipe bu ndaw la dajal ndax mag boo xamante ne mooy ñoom Karim Benzema ñoom N'Golo Kanté Fabinho ñoom Danilo Bergwijn équipe la boo xam ne ay joueurs yu mag a fa nekk ñoom Moussa Diaby voilà ñoom la taseel daal di leen defaral ni démb moo bootoon Al Nassr daal kon moo ngi noonu performance la bu am solo boo xam ne mënuñ ci woon ba ñëw Rafinha moom joueur Barcelone la nga xam ne ni ki tey wala biig dafa am ay xibaar ci li nga xam ne mooy vote yi ñu doon amal ci wàllum loolu ñu tuddee Ballon d'Or nga xam ne ba ci lañ ko daal di joxe ñu bari jàppoon ne moom amoon na ca chance ngir daal di koy jël waaye Rafinha kon ndekete mbiri mi ak nu mënoon demee même buñ doon wëy di woote xëy na fi ba suba it moom xëy mën na bañ a nekk Ballon d'Or ndax amul kenn ku ko wooteel mu nekk premier mooy woote yi moom da nga am koy jiital am koy ciy toftal ne kii mooy premier kii mooy ciy topp kii topp mais ñi doon woote amul ci kenn koo xam ne rek jël nga kooku di Rafinha benn vote sax amul ko ci ñi nga xam ne dégg nga maam dañ ko teg moom toujours ca gannaaw la ñu koy nekk lañ koy moo tax ñu bari daal di koy jiitu ci li nga xam ne mooy classement bi gannaaw Ousmane Dembélé bi nga xam ne moo am na lu toll ci 73 ci ay voters maanaam ñoo xam ne vote nañ ko en premier ci topp mooy Lamine Yamal bi nga xam ne moom 11 vote la daal di am maanaam fukk ak benn wooteel nañ ko moom kooku Lamine Yamal maanaam daal di koy kanam ni mérite daal nekk li nga xam ne mooy Ballon d'Or waaye nag moom kii di Rafinha amul ci kenn rek koo xam ne wooteel na ko ne maanaam mérite na pour nekk Ballon d'Or voilà nga xam ne daal ñoo ko doon wooteel ay troisième deuxième ay place yu xaw a sori daal moom foofu lañ ko doon teg ci kaw loola ñu gis ne am na ci joueurs yoo xam ne sax kenn xalaatu leen woon am nañu lum néew benn vote bokk na ci kii wax Mactoumé bi nga xam ne ancien joueur Manchester United la nit ki daaw nag moo nekkoon meilleur joueur Serie A bu Italie moom ngi foofu ci Napoli jamono bi moom sax au moins am na ku ko wooteel voilà mu nekk li nga xam ne mooy première maanaam kooku dal di jàpp ne moom Mactoumé bi mérite na ki nekk Ballon d'Or Kvaratskhelia ko noonu it moom daal dina koy am ba ci kii Achraf Hakimi waaye Rafinha mel na ni gars yi dañ ko fàtte man pour man damaa jàpp ne moom ni ki daaw saison bi mu def way mérité woon na lu ëpp loolu ndax moom jàpp naa ne Barcelone moom moo nekkoon seen meilleur joueur moo xam Liga moo xam Ligue des Champions waaye mbir mi dama jàpp ne nekkatul rek ci ay performance dafa lëndam lool maanaam ci critères yi ñuy tànne ba nga xam ne doo ci mën a xóot dëgg-dëgg Ballon d'Or moom daanaka sama wax du ciy bari waaye comme ren dañu waxoon ne dañuy jéem a jubal jéem a leeral mbir yi daal ba tey ji am na ci yoo xam ne dees na ko leeral voilà kon moo ngi noonu loolu xibaar la bu ñuy wax ne Mactominay Kvaratskhelia Achraf Hakimi voilà ñi ñëpp ku ci nekk am na ku leen jiital wooteel la mën nañu nekk Ballon d'Or te Rafinha amul sax benn loolu daw na yaram ak ci kanam gaay ak beneen vidéo